ni ngeen koy doxalaatee xam naa ne amoo jot bi sax ndax yaa ngi ci organisation beeg yu ni mel ak accueillir ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi waaye yan innovation ngeen indi ren ak naka ngeen koy organiser ba li nga xamante ni moo di Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko amee saa su ne ni mu ko bëggee. waaw jërëjëf ñu ngi leen di sant ñëpp ndax wàccaay wi pas-pas boo ci jiitu mooy yeesalaat sa pas-pas xam ne bu la yàlla suñu borom defalalee lu la jomb da nga koy sant ndax doo gis ci sa bopp dara lu tax cër bi nga am ko kon da nga koy gàttandoo yitte ak toroxlu ak xam ne weer wi gan la goo xam ne sëñ Tuubaa ci boppam la gane si ndax sëñ Tuubaa moo ko dalal fonk ko fonkeel goo xam ne moo ñu may lii weeru koor dafa dëkk seeg sëñ Tuubaa loolu kon ñu ngi sant ñëpp mbokki taalibe yi ci biir réew mi ak bitim réew ànd gi ñoo ko ànd ak ñëpp li tax mu rafet nag c'est parce que kenn ku ne yaa ngi def sa wàll du lu dëgg la Hizbut Tarqiyyah moom day armée boo xam ne dafa mel ni bu ñu ko tuddee man sama xel day nekk ci dongo yëpp kenn du des ndax àdduna moom toujours dañu bàyyi xel ne l'islam benn héritage la fi bàyyi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak muhajirin yi la waaye lansaar yi nun nooy lansaar yi muhajirin yaa ngi nii kon xool ko bu baax muhajirin yaa ngi nii waaw ñi ñoo ànd ak moom waaw mu ngoog nun nag nun nooy lansaar yi mu ngoog jërëjëf kon lansaar yi moom dañu xam suñu bopp rek laxasaayu bu baax te sëñ bi bu amee yitte ñu def ci suñu bopp ñu def ci suñu yitte bu mu jeex tàkk jërëjëf. gis nañ tamit liggéey bi donte sëñ bi yéen lañ ko dénk waaye gis nañ yaatal gi ni ngeen ko yaatalee wan ne taalibe ñëpp si ñu ngi ci biir daal. mais nañ ko moomul sëñ bi ko moom te sëñ bi kon njaboot gi la boole xam nga fi ñu toll ni yoonu murit lépp lu ñu song bu defee ñaari fan rek dañoo war a tuubaat waaw lépp lu ñu song mu mel ni dañ ko song di ko waajaat nañ tuubaat te xam ne ànd gi sëriñ bi bëgg ñu ànd ko su matee dëgg te defee ko pas-pas lu ñu song mu daanu sëñ Abdou Lahad suñu sang bu baax ba daan na wax ne ngërëmal yàlla de daan nañ ko firee nu ne waaye jàppal lii ma lay wax mooy koo xam ne ku am ngërëmal yàlla mooy koo xam lu mu song mu daanu kon nan am ngërëmal sëñ Tuubaa suñ ko amee ci bennoo lañ ko mën a amee ndax sëñ Tuubaa kenn mënulu ko dara ànd gi ñuy ànd ki fi toogal sëñ Tuubaa ñëpp dar ko topp ci ginnaawam loolay mayee lépp jërëjëf. waaw kon mu nekkoon kàddu yi Serigne Youssou Diop di responsable moral bu daara Hizbut Tarqiyyah nekk fi